hello yéen ñii suñu mbokk internet Baol Production maa ngi leen di nuyu yéen ñii doog a dabe tamit maa ngi leen di nuyu di leen ñaan saa ngeen seetaanate suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné te bu leen fàtte mukk cloche bi di suuf ndax moo leen di permettre vidéo buñ dugal ngeen dëkk cee jot bye bye. Bienvenue au coin des grandes dames. Oui, Touba Xéwal, la boutique féminine la plus tendance au Sénégal. Ani jànk jeeg njagamaar ji seen jaaxle jeex na seen aajo faju na Touba Xéwal yéen la fi nekkal sañse leen ba foo leen romb ñu ne leen yéen a ngi shine like diamond moo xam dangaa ñuul mbaa nga xees mbaa sax nga xeereer kaay seet suñu Touba Xéwal ndax ñun taaru jigéen rek moo nu yitteel. lépp luy accessoire ñi ngi ak moom moo xam ay parure nga soxla en or en argent wala sax en bronze ay bracelet ay boucle d'oreille ay bague en or en argent wala en bronze yu amul fenn weddi daal gis bokku ci xool leen lii tamit. waay sunu xeetu dàll fii rek la am moo xam nu-pieds nga soxla wala talon tànn sa bu la neex ku fa dugg doo bëgg a génn ndax yu baax yu fa nekk lépp luy sac façon bu la neex am na fi lépp luy pochette moo yéen lii du ay gént di dëgg pire la lépp luy nouveauté se trouve à Touba Xéwal et nulle part ailleurs jël leen adresse bi Touba Xéwal mi ngi nekk Dakar Pikine marché Zinc cantine numéro 2050 gérant bi tudd Modou Diouf numéro téléphone bi di 77 084 32 42. waa Modou Diouf doo toog yow lii ba jàmm la yow. ay ma sàcc wax leen ay njëgu xéewale moo fa am. salaamaaleykum mbokk yi xaritu internetu Baol Production yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax bienvenue dans votre émission le rendez-vous des VIP comme ni ma ko faral di waxee ndax nee naa leen le rendez-vous des VIP du leen kenn fenn lépp fépp ñëpp la ñëpp ngi ci biir ba tax na tey ma daal di ñëw fii ci diwaanu Cité Soprim fekk si fi benn ndaw loo xam ne mën naa ne marqué na empreinte am ci musique sénégalaise du ma leen ko présenté ndax yaakaar naa xam ngeen ko bu baax a baax mu ngi woyu ci turu Bass ñu gën koon ràññee ci seen petit gallé moom la ñu dalal tey léegi dañ koy bàyyi mu nuyonteeg ñu koy seetaan Bass ñoo ngi lay bàyyi nga nuyonteeg mbokku internet di lay seetaan. asalaamaaleykum gars yi maa leen di siyaar di leen nuyoo ñëpp franchement di kontaan si émission bi bu baax di rafetlu teewaay bi xam nga di leen siyaaree ñëpp sama gars yi ñoom xaadim xam nga franchement pare pour échanger ak yéen waxtaan bu yaatu waaw. ginnaaw bi ñu jógee ci présentation bi Bass am na solo lool léegi dañoo bëggoon nga wax ñu ci yow maanaam nga wax ñu kan mooy Bass. bon Bass benn jeune artiste la buy def ay débuts si musique bi xam nga. juddu si famille musique sama papa di musicien samay mag di musicien kon damaa war a musique xam nga franchement bëgg si yegg si yenn niveau yi comme gars yi waaw bu ñu jógee ci loolu bëggoon naa xam Bass nan nga def ba intégré wu ci seen petit gallé en 2012. bon seen petit gallé dafa doon benn affaire bu ma neexoon bu ma marqué woon boo ma nekkee xale parce que bi ma nekkee booy je me rappelle dama demoon petit camp quoi dama demoon football yi jamono yi daan moon sax way lu bëri après sama papa ñëw ne ma gis naa benn émission bon sama benn mag bu jigéen bu tudd Adama moom moo ko ne pourquoi pas Bass moom dama koy gis muy way ci xale yi affaire yooyu noonu pourquoi pas mu dem seen petit gallé parce que moom dama doon dégg may way ma koy nuyu de passage Adama sama mag di nuyu waa këram yëpp ak borom këram franchement après ma dem def compétition bi góorgóorlu ñu jël ma waaw. yow daal sa intégration ci seen petit gallé noonu la demee. xam nga fekk fa ay nit yu baax ku si mel ni Tata Ngoné Ndour yaruñu tetañu xam nga waaw macha allah daal yokk ñu xam-xam waaw ñu koy nuyu bu baax a baax di ko remercier si lépp tamit di ko ñaan mu ñuy gën a jàppale. waaw Bass pourquoi yow nga choisir nekk artiste musicien ak art bi ni mu méttee ñu ci jànkonte ak ay jafe-jafe yu bari lan moo tax nga choisir loolu. bon musique bi dama si juddu xam nga dama si juddu ba pare bëgg ko di si bay sama waar. waaw di si bay kon daal su ma juumul musique bi nga nekk nii don la ci yow daal.
musique bi tamit dafa waaw doon la si man parce que dama ko judduwaale sama papa boo xoolee moo nekkoon chef principal de la musique des forces armées sénégalaises xam nga ma judd si musique ñu ngénte ma si musique. waaw kon boo woyul rek da ngay daal di tooñ waaw bëggoon nañoo xam Bass lan mooy sa relation ak waa Prince Art durant bi nga jógee seen Petit Gallé en 2012 ñu gisaat la All Star en 2016 su ma juumul noonu la léegi durant boobu ba tey gisaatuñu la ci seen ay programme sa relation ak Prince Art nu mu demee. jaam ak salaam xam nga comme ni ma la ko waxee sànq rek jaam ak salaam gars yi macha allah yar nañu teg nañu si yoon jox nañu benn xam-xam boo xam ne xam nga dinañ si mun a def yenn affaires yi macha allah. ñooñu moom man foofu sama kër la. waaw mais jàmm ak salaam ngeen seq mais ni ñuy faral di gisee xale yi ñu leen di invité ci seen ay programme ay ñoom ndaxte ñoom ay Sakone ñoom Mouhamed mi nekk Ndar yow duñ la ci faral di gis moo tax ñu bëggoon a xam sa diggante ak waa Prince Art lan moo tax duñ la faral di woo ci seen ay événements yu ñu organisé te nga nekkoon seen Petit Gallé comme ñoom. d'accord c'est que yenn période yu ma fa doon nekk dafa fekk may jànge parce que daaw laa am sama bac xam nga. damay fekk ci cours yi franchement foofu daal lépp benn la waaw su ma fa nekkee mel na ni gars yi ñu ngi fa su ma fa nekkul gars yi ñu ngi fa macha allah yëf yi jëm kanam waaw noonu la sa diggante ak waa Prince Art waaw loolu am na solo Bass sa relation ak say parents nan la demee. bon samay parents ñooñu samay xarit lañ franchement sama papa moom daf ma bëgg sax bu ma def musique su ma defee leneen day mer moom musique la bëgg may def sama yaay tamit moom sama xarit la maa ngi koy nuyu. depuis France mook sama mag yi et tout xam nga maa ngi leen di nuyu ñëpp ñooñu samay xarit lañ parce que waajur moom mooy lépp balaa lépp looy dugg sa waajur dañ see war a d'accord xam nga xarit ak ñoom pour say mbir di mën a avancer waaw. waaw ginnaaw bu ñu jógee ci loolu ndeysaan Bass bëggoon nañoo xam Bass woy rek lay def wala am na ci leneen lu muy yëngu yu bokkut ak art bi mu nekk. waaw comme ni ma la ko waxee man élève la damay def formation. di jàngi en même temps di def musique waaw boole ñaari daal di doxal. waaw ñaari nga boole muy musique bi ak école bi nga nekk maanaam élève nga suma jum loolu nga wax sa biir wax nan nga mën a boole ñaar yooyu ndax du la def ay problème. non du ma def problème sax xam nga lépp question d'organisation la rek heure bi ngay jàng ak heure bi ngay musique daanaka waaw yëf yi di neex rek waaw. Bass ñoo ngi gis nga def cover si wàccaayu màggal Touba gi nga def benn cover muy Youssou Ndour Bamba ban lan moo doonoon inspiration bi nga def cover boobu. bon cover boobu noonu xam nga ñun ay taalibe sëñ Touba lañ bëgg sëñ Touba xam nga yaakaar ko ba pare mu tombé période màggal instant boobu doo génnee son mbëggeel doo génnee son dara son Bamba ngay génnee xam nga delloo njukkal di se remercier bu baax waa Origine Art. xam nga gars yi jàpp si bagage yi macha allah et puis di avancé waaw. sa relation ak waa Origine Art nan la demee lan moo la yóbbu Origine Art. Origine Art bon Origine Art ki ko moom Mamor équipe la sax gars yëpp ñoom Fata Mamor gars yëpp équipe la ñoom dañu ma doon yàgg gis may way des fois damay dem si anniversaire yi di way xam nga ñu may filmer di ma dugal xam nga di ma jàppale si bépp côté des fois dama yor sama. affaire sa gars yi dugal ko ci internet bi xam nga di ma jàppale daal léegi ñu ne pourquoi pas ñu commencé def ay affaire ay cover débuté pour gars yi gën la xàmmee lancé wu xam nga mu doon lu nice macha allah ma leen di remercier bu baax a baax bilaay parce que dañ may jàppale xam nga du ma si génnee fukki dërëm ñoom ñu si def seen lépp ngir jàppale ma leen di nuyuwaat bu baax a baax gars yi. ay ca mbokk internet yi ba tey yéen ci seen émission le rendez-vous des VIP ma dalaloon Bass ngeen gënoon ko ràññee ci seen Petit Gallé waaye bu ñu jógee ci loolu danoo bëgg a xam Bass defaan nga beneen cover yóbbante bu Wally Seck may gis ci ay commentaires yu bari ñu naan yow yaa tax ñu mën a xàmmee wala ñu mën a ràññee paroles yi nga xam ne si moom la Wally doon wax succès boobu noonu son bi am nan ko dundee. dama siy sant yàlla rek parce que woy moom dafa lu garaaw mun nga woy mu neex nit ki mun nga woy du neex nit ki te franchement bi mu duggee comme ni nga wax ci commentaire yi maa ngi gis gars yi xam nga di wax daf may yokk jom yokk ma liggéey bu ko defee lépp lu ma def lu ndaw dama koy yokk mu gën a rëy bi fi di gën a avancé. donc succès boobu noonu nga ko jànkoontelee yow ndax ñu bari ñi ngi naan yow yaa tax ñu xam parole yi nga xam ne si moom la Wally doon wax mais bi ko Wally defee xamuñu ko woon donc loolu mbégte la ak plaisir ci yow waaw ay moom macha allah waaye bi dafa neex sax ba mu reprendre ko macha allah. nga jël soom def ko cover. waaw. est-ce que am nga lu tuuti loo xam ne si moom ngay xool ci Wally. waaw Wally moom soo xoolee ni muy avancé
nit ku nekk bëgg nga avancer te boo gisee nit di avancer da ngay jël si moom exemple comme ñëpp comme Youssou Ndour Wally Seck Pape Diouf ak keneen ñun si ñëpp la ñuy roy waaw. waaw boo deful loolu mooy yoon sax waaw lan mooy sa relation entre yow ak les enfants de Sen Petit Gallé. boo famille la quoi Sen Petit Gallé moom famille la dañuy demlante di ñëwlante di déggante ñu ñëpp benn lañ ñu ñëpp sama xarit yi ñu si bëri man mag ñoom ñooy ànd di dem si yenn affaires yi di way xam nga franchement parler foofu moom famille la. jaajëf yéen ñi abonné Bandi Production bul fàtte activer cloche bi pour jot notification yi bu la vidéo bi neexee bësal j'aime.